ngi sant yàlla subhanahu wa taala di jullee ko sëlmal ca sunu yonente ba Muhammad ibnu Abdillahi salawatullahi wa salaamuhu alayhi ñuy ñaan sunu borom allahu subhanahu wa taala yal na ko dëkkee doot yi xéewal moom ak njabootam ak saxaabaam ak ku teg sa tànk fañ tegoon seen tànk ba pencum yàlla. mbokki jullit yi ñoo ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal yàlla subhanahu wa taala ndax ragal yàlla ci la jullit bi mën a amee adduna si yàlla ci jullit bu dajeeg yàlla mën a kontaan. mbokki jullit yi ñëw leen ñu waraat ci biir alquranul karim, ñëw leen ñu nandalaat sunuy xol, ñëw leen ñu tooyalaat sunuy xol, ñëw leen ñu dugg ci téere bi nga xam ni kum man di doon si ñun boo duggee biir bàmmeel nan la laaj moo defoon ak moom. ñëw leen ñu àndandoo jàng lenn ci lettre bi nu yàlla yónnee te bu dajeeg ñun dinañu laaj lettre ba lan lañ ci defoon. mbokki jullit yi alquranul karim niñ ko daan waxee leen koy waxaat téere la boo xam ni jàppal ni ndabul lem la, foo cëpp sa baaraam sex boo demee ci beneen côté ba boo cëppee sex ni fii wa gën a neex faa njëkkoon a cëpp. mbokki jullit yi alquran mooy téere bi nga xam ni yawmal qiyaam day ñëw ci yàlla di ko wax ni ko yàlla sama gaay yi bàyyil ma jàpp ci seen loxo dem ak ñoom acc yal nañ ci yàlla bon. alquran mooy téere bi nga xam ni mooy ñëw yawmal qiyaam di wax yàlla naan ko am na sama gaay yoo xam ni man mii maa taxoon seeni nelaw yi guddi du doy, waaye man mii maa taxoon bëccëg daanaka daawunu bari ay yitte lu dul sama ci man mii. mbokki jullit yi nan leen doxantu ci biir alquran ba saar wee di suratu Ruum. alquran saar yëpp mag saar yëpp, waaye nag am na saar yoo xam ni boo demee ca biir di nga xam ni nag saar yii moom am na lu ca yàlla dëxëñ. suratu nuur ci la bokk. suratu nuur suratu Ruum daf caa am ay aayaat yu tegaloo yu fa yàlla dëxëñ yoo xam ni ci biir alquran mënoo gis yeneen aaya yu tegaloo yu mel noonu, mënoo gis feneen ci biir alquran place boo xam ni aaya yu mel nii nekk na fa tegaloo comme ni yi tegaloo yi. mbokki jullit yi aaya yii ñuy waaj a firi nii ci olof ëpp na nit ki di dajeek yàlla te xamul lu muy firi. jaaduwul nit ki di génn àdduna di faatu te waxuñu ko lu mel nii ni yàlla wax na ko ci alquran. lan la yàlla wax? nañ leen commencé aaya fukk ak juróom-ñaar. yàlla nee na fa subhaanallah, dee leen tudd seen sell ak boroom, dee leen wax subhaanallah xiina tumsuuna jamono ji ngeen di gontu, wa xiina tusbixuuna ak jamono ji ngeen di xëy. ngoon ak suba dee leen saxoo subhaanallah. yàlla ne nag walahul hamd, moom seen boroom moo yeyoo ak cant fi samaawaati, moo xam ca ñane asamaan yàlla dañ war a sant, wa fil ardi wal ardi ak ñi ne ci suuf yàlla dañ war a sant, wa ashiyan bu ngeen demee ba guddi gi dugg yàlla moom sant ga de, wa xiina tuzhirun bu ngeen demee ba jamonoy tisbaar yàlla yeyoo ak cant. allahu akbar. yàlla ni yuxrijul hayya, mu ngi ñuy wax li waral mu ni moom moo yeyoo ak cant. mu ni ndax yii maa ko def, yii may waajo lim maa ko def, ñu ne ko yan? mu ne yuxrijul hayya min al mayit, maay fekk lu doon dund ma génn ca, maay fekk lu dee ma génn ci luy dund. waaye wa yuxrijul mayita min al hayy, maay fekk luy dund ma génn ca lu dee. yàlla wax na dëgg. yàlla fekk ab jullit mu génn ca yéefar bi daa dee jullit bi di dund. loolu bari na lu muy am, ab jullit bu jur ab yéefar, waaye bari na yéefar bu jur ab jullit. kon daa fekk lu dee mu génn ci luy dund. yàlla fekk na luy dee mu génn ci luy dund, ndax mooy fekk pepp dafa dee mu génn ci gàncax gu tooy xëpp. waaye fekk na luy dund mu génn ci lu dee, ndax mooy fekk gàncax gu tooy xëpp mu génn ca pepp mu wow. kon yàlla wax na dëgg. yàlla ni wa yuhyil arda ba'da mawtiha, maay fekk suuf dee ma dundalaat ko. wa kadhalika tuxrajun, yéen nit ñi nag na leen leer ni nag bis dina ñëw noonu ngeen war a génne nag yéen. yàlla ni wa min ayati, bokk na ci ay kéemtaanam an xalaqakum min turaab, mu bind leen ci suuf. sunu maam Aadama ci suuf la ko bindee. summa ida antum, ginnaaw bi ma leen bindee ci suuf nag ngeen nekk ñoo xam ne basharun aw nit ngeen woo xam ne tantashiruna fu ne yéen a ko tasaaroo ci kaw suuf. allahu akbar. yàlla ni bokk na ci sama kéemtaan yi wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan,
ma bindal leen ay soxna yu bokk ci yéen nit. allahu akbar. yàlla mënoon naa jël beneen bàyyi ma mu ni bàyyi ma bee ci laa leen préparé ay soxna, kon bu boobaa yëf yi dina yéeme. yàlla mënoon naa jël jinne yi ni yéen jinne yi ngeen di takk, te nag dañ koy def bu boobaa ku ko defulit boo demee mu duma la. yàlla mënoon naa jël beneen façon mbindeef ni yéen doomu aadama ku bëgg a takk soxna fee ngay takk ci. waaye bokk na ci yërmandeem akuk mbaaxam akuk yéwénam mooy yow doomu aadama mu utal la doomu aadama comme yow. moo tax mu ni mu utal leen ci yéen seen melokaan ay soxna yoo xam ni li taskunu ilayha da ngeen di dale ci soxna yooyu. wa jaala baynakum mu def seen digganteeg soxna yooyu mawaddatan cofeel wa rahma akuk yërmande. wax ndekete nobeel wala cofeel wala yërmande wala bëggante gi am ci diggante ñaari way dencante loola yàlla moo nu ko baaxee, waaye du sa coobare yow. du sa coobare. moo tax nit dina beñ nit tey ëllëg mu bëgg ko, nit bëgg nit tey ëllëg mu beñ ko. yàlla nee na maa ko def. yàlla ne nag inna fi dalik lii ma def nag nekk na ci la ayatin ay kéemtaan li qawmin ñeel nit woo xam ni yatafakkaruuna dañuy jëfandikoo seeni xel. képp ku dul jëfandikoo sam xel yàlla nee na lii moom keneen a ciy waaru waaye yow mënoo cee waaru. yàlla ne wa min ayaati bokk na ci kéemtaani seen borom yi xalqu samawati wal ard bind gi mu bind asamaan ak suuf. mbokk yi na leen ci xalaat, nan leen xalaat ci asamaan ak suuf. mbooleem ko fi nekk di ngandelu di fëgg dënn wala ñu lay fëggali dënn naan waajee fi nekk moom mooy borom nangam, ku bind asamaan ak suuf. boo dee diwa bind asamaan ak suuf léegi ñu la ni diw kañ la juddu woon kañ la juddu woon dafa juddu fekk fi asamaan ak suuf génn àdduna bàyyi fi asamaan ak suuf, kon kooku mënta bind asamaan ak suuf. ki bind asamaan ak suuf huwa al awwal wal axiru wal zahir wal batin, kookoo fi nekkoon mooy continuer fi nekk. yàlla ne damaa leen bind ñoom ñaar waaye bokk na ci samay kéemtaan waxtilaafu alsinatikum. boobu rek moom moo gën a yéemee ci seen làmmeñ yi wóote gu mu wóote. xool leen mbokk jullit yi ndax ñun dina ni xalaat ci kéemtaanu borom bi subhanahu wa taala. xool leen nit ñi ni seen làmmeñ yi wóote. yow ñaati nit nga xam tey buñ la doon wax ñaati nit nga xam boo moytuwul lu mu gàtt di nga wax ñetti téeméeri nit. da koy ëpp maa wax ñetti téeméeri nit rek, te ñetti téeméeri nit yooyu nit ku nekk bu waxee boo ko gisul sax nga ni diw mooy wax, loolu baatab diw la. loolu baatab diw la bu duggoon ci nekk ku nekk bu waxee nga ni kooku diw la. te yow mi yor yow fukki ginaar rek ci sa kër, fukki ginaar mënoo ràññetle ginaar gu yuuxu nga ni ginaar sàngam la, mënoo koo ràññetle. nit ñi nag ñoom ku nekk yàlla jox la voix. xool leen ni nit ñi wuutee, ña dee ak ñi dund fi mu ne nii, te ku wax nga xam ne diwa kenn bokku ci sa morom voix. yàlla ne loolu maa ko def. waxtilaafu alsinatikum maa wuutale seen làmmeñ yi son yi ci nekk. wa alwaanikum ak seen couleur yi. nga gis nit ku weex, gis nit ku ñuul, gis nit ku xonq, gis nit ku xeereer, ñëpp ku nekk ak ba ci këppuune sax yàlla subhanahu wa taala nee na maa def yéen seen couleur yi wuute comme ni seen làmmeñ yi wuute. yàlla ne nag inna fi dalik nekk na ci lii ma def nag la ayatun kéemtaan lil aalimina ñeel ñi nga xam ni dañoo xam. kon ku xamul lii mënoo cee waaru. mbokk jullit yi wa min ayati yàlla nee na bokk na ci sama kéemtaan yi manaamukum bil layli nelaw yi ngeen di nelaw ba guddee wan nahaar ak bëccëg na lay xalaat ci nelaw mbokk jullit. nelaw rek nelaw képp mën naa tax nit ki bañ a fontoo yàlla. koo gis muy fontoo yàlla nekk xalaatal ci nelaw. fi ne ñun ñii kenn mënta nelaw ba yeewu wax ni démb maa ngi nelaw ci heure sàngam laa nelaw, kenn mënu ko. kenn mënu ko. minute bi heure bi nga nelaw minute bi seconde bi kenn mënu koo xam si ñun ñi. yow daal da ngay tëdd rek di xaar nelaw, yow daal di nga jékki-jékki nelaw. loolu bokk na ci yërmande yàlla mbokk jullit yi. doo xam heure boo nelaw, même ki nekk ci sa wet du xam diw nii seconde bii ci la nelaw. yenn saa yi nga dem ba ci yàgg commencé di gëmmentu dem ba ci yàgg ndey sànni xaaral ma tëdd jékki-jékki daal sentir ni yeewuwaat na nelawoon naa yeewuwaat na. loolu yàlla koy def. nit ki wallahi xam naa kenn ci ustaas yi yal na ko yàlla yokk wér. bokk na ci feebar bi mu feebar mooy bu bëggee nelaw moom dafa mujj médecin yi dañ koo jox ay piqûre yoo xam ni fu mu demee ba bëgg nelaw moom mooy piqûre boppam. day piqûre boppam pour door a nelaw te nelaw yi mënta xóot
yenn saa yi dañuy toog ba ci yàgg balaa maa maxtaar ma ni mu ni ma man daal damay toog ak nit ñi di waxtaan ak nit ñi ba nit ñi dem tëddi bu nit ñi demee tëddi ma dugg sama biir néeg may toog di xaar nit ñi yeewu ndax yàlla da ko teg feebar boo xam ni dafa am problème mu nelaw nga xam ne nit ñi bu ñu demee ba tëddi nelaw moom day dem biir néegam moom di xaar nit ñi yeewuwaat suba mu àndaat ak nit ñi continuer te mën na koo tegale une semaine yoo xam ne une minute du ko ci nelaw mujj gi ñu jox koy piqûre yoo xam ne day piqûre boppam bu piqûree boppam dal di mën a tëdd nelaw ci lay waxe nag ni la waaja doon wax mooy waxi dëgg mooy ak wér gu yaram mbaxana la moo xam ni ñu feebar ñoo ko mën a gis ñu wér duñ ko gis feet yaa ngi wér doo xam njariñu nelaw doo xam njariñu yii nga xam ni moom lañ nekk ñu waaye boo feebaree rek ci nga koy door a mën a gis mbokk jullit yàlla nee na ñu xalaat ci suñu nelaw yi ki ëpp doole ci kaw suuf buy nelaw mooy gën a ñàkk doole ñëpp nit mënta nelaw di amaale doole ci biir nelaw déedéet mënta nekk moo tax yàlla subhanahu wa taala tudde ko deegu ndaw allahu yatawaffa al anfusa xiina mawtiha yàlla nee na bu nit ñi demee bay nelaw maay rey seen bakken yi allahu akbar fa yumsiku allati qada alayha al mawt wa yursilu al uxra ila ajali musamma mbokk julit yi yàlla nee na xool leen seen nelaw yi moo xam suba gi guddi gi moo xam bëccëg gi allahu akbar xool leen teeli bëccëg gi bu doon guddi gi doon la mel ndax kenn dina nelaw nelaw yu xóot da ngay dégg nit naan man de man mënumaa nelaw bëccëg man moom wax dëgg yàlla nelaw bëccëg mënuma ko teeli bëccëg gi donc ko waral waaye looloo tax yàlla subhanahu wa taala ne nag ni wa jaalna layla libaasa damaa def guddi gi mu nekk loo xam ne sutura lay nekk pour nit ñi mën a dal lu gaaw balaa subaa jotaat médecine at yi ci ginnaaw dañuy door a génne ni nit ki nga xam ne daa waroon a nelaw guddi 1 heure de temps nelawu ko ci bëccëg gi force mu nelaw 3 heures de temps pour mën a fay 1 heure de temps yi guddi yi maanaam nelaw yi guddi li muy def ci yaramu doomu aadama ñettam moom ngay nelaw ci bëccëg gi pour door koo mën a remplir ca sa nelaw yi guddi yi nga xam ne moom nga ñàkk ndax yàlla daa def guddi gi pour ñu nelaw moo tax del xool ki nga xam ne day fanaanee liggéey guddi di yendoo xool di yendoo nelaw bëccëg lu yem ak ki nga xam ne day nelaw heure yi mu war a nelaw ci guddi gi bu bëccëgee mu dem liggéey mbokk jullit yàlla nee na nag wabtigaaukum min fadlihi ak ngëneel li nga xam ne moom ngeen dem di ko sàkko ji bu bëccëgee ngeen dem liggéey inna fi dalika nekk na ci loolu nag la ayatin ay kéemtaan li qawmi yasmauna ñeel nit ñoo xam ni seeni nopp daa neex ba ñu dégg yàlla ni bokk na tamit ci sama kéemtaan yi yurikumul barq maa leen di wan melax gi xawfan am na ñoo xam ne dañuy tiit buñ ko gisee wa tamaan am na ñoo xam ne dañuy kontaan Abdullah ibn Abbas nee na kii tukki bu gisee ak melax day tiit waaye ki nekk këram bu gisee ak melax day kontaan waaye ñun waa Sénégal tey man nga ni ka nekk Dakar bu gisee ak melax day tiit waaye ki nekk ci kaw ga bu gisee ak melax day kontaan fu taw amee rek même yenn saa yi di nga gis koo xam ne day boole tiit ak kontaan yenn saa yi yàlla ji day melax ànd ak dënn nit ñi yuuxu daw waaye daw googu après kontaan lay jur ndax dañoo xam ne melax gi am na lu ci war a topp wala yëngu gi am na lu ci war a topp moo tax yàlla ni xawfan wa tamaa dal leen di boole ñoom ñaar mu ne nag wa yunazzilu min as-samaa'i maa'an ma wàcce ci asamaan si am ndox fa yuxyi bihi al arda ba'da mawtiha mu dal di ciy dundal suuf ginnaaw bi suuf deewee inna fi dalika la ayatin li qawmin yaqiluuna nee na loola nag nit ñoo xam ne dañuy xellu ñoo ci mën a waaru yàlla ni ba tey tamit bokk na ci sama kéemtaan yi wa min ayatihi bokk na ci an taquuma as-samaa'u wal ardu bi amri allahu akbar asamaan ak suuf seen tekk ji nee na sama ndigal la tekk ji dëkk ñoom ñaar asamaan ak suuf xam nga suuf yenn saa yi nga gis ñu naan tremblement de terre moo tax Maxtaar Sekk Mboora ban ko laajee ni nga suuf si yëngatu lu ko waral mu ne suuf si yëngatu bala ñoo laaj lu ko waral ak lu ko dal nan laaj ñun li ñuy def ci kaw suuf si ba pare ndax asamaan ma nga xam ni kenn joteegu fa mus la yëngatu nit ñi li ñu nekk ci kaw suuf si moo merloo suuf ba mu yëngatu moo ko asamaan nan defarandoo asamaan kenn mus la dégg fi yëngatu suuf moo yëngatu bu nit ñi jote woon asamaan léegi nga dégg asamaan di yëngatu ndax day merle yàlla kon asamaan ak suuf bu ñee tekk seen tekk ji ñu nekk yàlla ak mbaaxam a tax waaye ndigalam moo tax gis nga yenn saa yi bu dee suuf yëngatul côté bi bu yëngatoo rek musiba am yal na yàlla yërëm sunu mbokk yi nga xam ne ci Maroc gii barki de moo njaay ñoo ci génn àdduna mbokk julit yàlla subhanahu wa taala nag ni thumma ida daakum daawatan
bu ma demee nag ba woo leen ab woo ida antum taxrujuun ngeen génn min al ardi ida antum taxrujuun. ndeysaan xam nga suuf nee na tekk fi mu ne nii waxul deful jàmbatul. kuy tabax ci suuf ngay tabax ab tali ci suuf lu mbir diis ci suuf lu salte ci biir suuf lañ koy suuf. nit ku doon dox ci kaw suuf sax ba gaare ñu gas suuf dugal ko ci suuf ni teg waaye bis dina ñëw nag ida zulzilatil ardu zilzalaha bis booba lay xaar. moo tax yàlla ni bis bu ma leen oowee néewul bis bu ma leen génnee de yàlla du fi nekk di jëli beel di génne nit ñeeg wax ay malaaka naan dem leen génne nit déedéet day woote mooy wa nufixa fiihi uxra fa ida hum qiyaamun yanzurun. asrafil lay wax rek ni ko walal mu wal boftu ba gaa yi génn ci seen bàmmeel yi ku nekk di xulli ndax xamuñu fu ñu jëm xamuñu lu xew fekk yowmal qiyaam moo war a taxaw bis booba. mbokk yi la ca gën a yéeme mooy yàlla li mu wax mooy walahu man fi samawati wal ard kullun lahu qaanitun. nee na moom li ne ci asamaan ak li ne ci suuf lépp fii loo ko jox koo fi jox dara loo ko war a jox bis dina ñëw bu ko yàlla lay jël dina metti ci yow. jëlal li yàlla moom nga jox ko yàlla li nit moom nga jox ko nit. yàlla nee na lépp maa ko moom waaye léegi nag kullu lahu qaanitun nee na ñëpp a ngi toroxlul yàlla. léegi nag yow boo toroxlul yàlla taw an di nga ko toroxlul kërhan. benn nga ànd seeg sa xelam bopp ak sa conscience tranquille nga ne ko yàlla yow laa jox lépp boo ko deful force di nga ko jox lépp boo ko joxul tey di nga ko jox suba. moo tax yàlla ni wa huwa alladi yabda'u al-xalq moom seen boroom moo commencé bind gi summa yu'iduhu te moo koy delloowaat. allahu akbar. ñun ñii ku man di doon si ñun yaakaar naa ni 1889 yaakaaruma ni di dëngi fii koo xam ni jamono jooju ñoo ngi lay tudd 1889 kan moo nu commencé bind ga commencé yàlla. am na bis bu ñëwoon nekkuñu fi bis dina ñëwaat duñ fi nekk. léegi nag diggante bi li nga fi nekk waay jox ko yàlla. yàlla nee na maa leen bindoon ba ngeen nekkagul dara te dinaa leen bindal après di ngeen faatu ma bàyyi leen ci biir suuf lu ma soob ci jamono ma dekkalaat leen. yàlla ñu nag wa huwa ahwanu alay dekkal gaa gën a yomb. xam nga am na ñoo xam ne nee na ñoom duñ dekki la waaja waxoon ni man yuhyi al idama wa hiya ramim waa ay yax yu fëlëx waa ji daa jekki-jekki nee nañ Abu Jahlin la am nañu ni Walid ibn al-Mughira jekki-jekki dem fekk genn yax ak jur goo xam ni daa dee ba fëlëx yax gi fëlëx mu ñëw ci kanamu yonentu asalaam daal di mañ a xaate yax gi mu nekk poussière mu sànni ko ci kanamu yonentu asalaam ni ko yow yaa bari caaxaat yow ku la bàyyi nga ne yow yax yi yow nit ñi dinañ dee ba fëlëx ba nekk yax ñu ni dekk li ko mën a dekk. yonentu bi alayhi salaam lan la ko ni ka wallahi yow mi yàlla dina la rey dina la bàyyi ci biir suuf dina la dekkal dina la dugal jahannam. keroog ba mu ko waxee la gaa yi xam ne kon kii moom du tuub ndax dina la dugal jahannam moom ku ko yonentu asalaam wax kooku moom yàlla kas kan ab xolam ba pare mënatu la tuubati kooku noonu la faatoo. moo tax yàlla ni gaa yi nga xam ne dañ naan duñ dekki waa ñoom xanaa dañoo fàtte ni maa leen créé waa léegi créé ak tôlier lu gën a yomb. sa téléphone bii tubaab di ko defar bu téléphone bi daanu woon toj tasaaroo tubaab bi ko defar ñëw ni la mën naa koo réparé waroo koo gëm nga xam ne moom moo ko créé woon moom téléphone bi nekkagul dara moo ko créé téléphone bi daanu toj kooku ñëw ni la mën naa koo réparé war nga koo mën a gëm. moo tax yàlla ni moo tax Sénégal sa dañuy wax naan sénégalais mënta créer day tôlier lu machine yàqu-yàqu ñaari boo ko joxee mu tôlier waaye mënta créer loolu day wane ni kon yàlla tôlier la moo gën a yomb ci moom comme que moo la bind nekkoo woon dara bu la nee bis dina ñëw dinaa la tôlier waat nga war koo gëm. moo tax bi gaa yi nekkee naan waa ay yax ku ko mën a defaraat ba mel na meloon nangam sàngam yàlla ni laa uqsimu bi yawmi alqiyama wala uqsimu bi nafsi lawwaam lan lay waat a yaxsabu l insanu an lan najmaa izam ndax nit daa yaakaar ni man mënumaa dajale ay yaxam yàlla ne balaa kay qadirina ala an nusawiya banaa waxuma la yax yi mais empreinte yii yàlla nee na buy dekk day ñëwaale
mooy yi nga xam ne sa carte d'identité boo doon def carte d'identité dañ la naan tegal sa baaraam nga xam ne loolu kenn bokkule ak sa morom yàlla nee na nit ki buy dekk yooya du des ginnaaw day ñëwaat yooya day ñëwaat kon yax ya kon sa futa wax mbokki jullit yàlla nee na walahul masalul aala yàlla mooy misaal mi gën a kawe mooy la gën a kawe kon kenn wërta joxe misaal naan comme yàlla naan lii de comme yàlla wala naan lii de comme la yàlla def comme la yàlla def te nit def ko yàlla nee na dama kenn di joxe misaal ah lu tax walahul masalul aala fi samawat ci asamaan yi wal ardi ak suuf wa huwa al azizul hakim mooy ku am doole ki mooy ko xereñ ki lan la yàlla jeexale ay mbokk jullit yi mooy li am solo yàlla ni daraba lakum masalan déglu leen misaal mii ma leen di jox yàllaay wax de nee na déglu leen misaal mii ma leen di jox min anfusikum te misaal mi ci seen bopp la yéen xoole leen lii ma leen di wax ci seen bopp hal lakum min ma malakat aymanukum waaye ndax li nga xam ne moom ngeen moom ci ay jaam shuraka nangu ngeen ñuy bokk ak yéen fii ma razaqnaakum ci li ma leen wërsëgal fa antum fiihi sawa ngeen yem ci kepp xam nga tey jaam amul bu la ko waxee nga ne jaam amul waa léegi jaam daa sori sax waa léegi yow sa kër gee sa doom yee sa soxna see sa oto bee sa tool bee li nga xam ne yow alalu àdduna la yàlla teg ko ci sa loxo nga moom ñépp xam ne lii yaa ko moom nit jóge fële tey ñëw ñu ne ah lii de moom ñoo ko bokk de lii de moomoo ko moom ñoo ko bokk maa ak yow ñoo ko bokk yàlla ne waaye ndax di ngeen nangu bu boobaa ndax di ngeen nangu laa wax waa léegi yow doo ko nangu sa yëf yii nit ñëw bokk koog yow te yow ab jaam nga kee ab jaam la waa léegi yàlla mi bind nag bind la fu kenn nekkul moo tax gis nga bi muy wax naan maa leen bind te bind gi delloo gi gën a yomb yenn saa yi gis xale bu judd ñu tekkal ko ay téere tekkal ko ay galañ tekkal ko ay wëñ tekkal ko ay jaaro bu ñuul lu ne ñu tekkal ko xale bi yàlla ne waa yow mi tekkal xale bi waa xale bi ku ko yoroon ci biiru yaayam ndax mos nañ ko faa fekk di ko takkal kan lan mos a fekk ci biiru yaayam di ko takkal benn sage-femme nee na ma man ci sama jëm bopp bépp jigéen bu ñëw ci man di visite lu duggaale ay téere bu ko duggaale it duma ko xool nee na pour wax leen ni leen fii moo gën a garaaw tey boo ëmboon tey ba dem bloc ku fay dugg mbooleem loo takk dañ koy teg te foofaa gën a sensible de monte waa léegi xale bi mu nekkee ci biirab yaayam dañ koo bàyyi ci biirab yaayam kenn takkalu ko dara te foofaa gën a tàng foofaa gën a lëndëm foofaa gën a xat foofaa gën a metti waa mu ñëw si àdduna su yaatu si ñu ni ko yàlla yow day doyoon nga nu waaye fi ne nii doyatoon bàyyi ñu takkal ko ñun suñu doom dañ koy takkal ah ñun suñu doom force ñu takkal ko yàlla ni waa moom man maa moom xale bi maa ko bind fu ngeen nekkul yéen maa ko doon wërsëgal fu ngeen nekkul di jël ci li yaay ji dund di ko jox xale bi te nekkoo leen fa ma yor ko yorin bu rafet ba mu génn ñëw fii waa bàyyi leen maa xale bi man maa moom sama mbir bu leen ko bokk ak man ñu lànk ne ko yàlla moom xale bi suñu doom la kon dañ koy takkal bis boo dajeek yàlla ci situation boobu di nga tontu yàlla ca question yam la war a laaj moo tax yàlla ni comme que nanguwulee na bokk li ngeen moom waa lu tax ngeen bëgg bokk ak man li ma moom yàlla ñu ne kadalika nufassilu l ayat nii laa leen di faram fànceeli aaya alquran ba ku dajeek man ci yéen doo amulay lépp dina leer aaya téere baa ngi nii ku dajeek yàlla naan kaa di ko làkk ay naxa si kandang ak i daadaa yàlla ñu ne téere baa nga fa woon téere ba mu nga fa woon lépp yàlla wax nañu ko nu fassilul aaya yàlla ñu ne damay faram-fàcc aaya yi li qawmin yaqiluuna ñeel nit woo xam ne dañuy xellu kon képp ku dul waaroo ci alquran da ngaa kan nasu ndax yàlla nee na ñi may faram-fàcceel aaya yi mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo xellu seeni xel daa neex kon mbokk jullit yi téere baa ngi nii ñoo ngi nii ci kaw suuf faatoogun nan leen gaaw dabu téere baa ngi nii ñoo ngi nii képp ci ñun ku génn àdduna te téere bii nga sànni ko ci sa ginnaaw ak loo mën di jël leneen wallahi téere boo fi mën di jël leneen beneen laa wax bàyyi téere bii ginnaaw muy alquranul karim boo dajeek yàlla rëq sa digg foo dajeek yàlla rëq sa digg ndax yàlla moo wax ni man téere bii laay laaj ku dugg biir bàmmeel ñu laaj la téere bii noo def ak moom te bu nit ne mënumaa liir alquran yàlla dina la ni waa yow ndax mënoo woon a def loo xam ni moo gën a jafe liir alquran loo koy tontu
yow de mënoon nga métier sàngam mënoon nga métier sàngam mënoon nga làng sàngam mënoon nga métier sàngam waa léegi loolu ak jàng alquran ji ba mën kaa liir mbokki julliti mokkal alquran du farata mokkal alquran maanaam mokkal ko lépp du farata de ñu ëpp ci saxaaba yi mokkalu doon alquran mokkaluñ ko woon waaye jëfe ko farata la waaye xam ci dara farata la waaye ubbi ko mën kaa liir jàng loolu farata la nan leen gaaw kon dabaatal suñu bopp lun man ci fexee gànnaayoo ci téere bii lun dajeek yàlla mbokk yi nan leen ko def kenn amulu lay suñu diggante suñu borom yàlla ñu ci yàlla dimbali yàlla leeral ci suñuy xol waaye yàlla dimbali ñu ban man di ko jàng suba ngoon guddeeg bëccëg waaye yàlla nañu yàlla dimbali ci lun jàng man di ko jëfee waaye yàlla nañu yàlla dimbali ci lun jëfee mu nangul ñu ko waaye yàlla nañu yàlla dimbali ci lum ñu nangul ñu bañ a def lu ko yàq ba dajeeg moom mu àtte ñu te dugal ñu ci àjjana allahumma kun li ixwanina fi falastin allahumma ayyid almuslimina fi almasjid alaqsa allahumma dammir kayda alyahudi walxawana allahumma la tuxaqiq lahum gaaya wala tarfac lahum raaya allahumma shattit alyahud walxawana allahumma kun lilmuslimin allahumma ayyidhum wa qawwi ramyahum wa wajjih zihabahum ila man yuqatilunahum اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله